c'est le manque de présence de l'armée nationale. L'armée nationale devait être les premières personnes sur le terrain à évacuer les gens. Pourquoi attendre le ministre? Pourquoi attendre l'instance nationale alors que les vies sont en jeu? C'est ce que moi je condamne. Le ministre nous a manqué du respect. Ces gens-là, ils nous ont manqué du respect, il faut le dire. Moi qui vous parle comme ça, je suis prisonnier politique, détenu politique pour PASTEF. Et j'ai fait tout pour PASTEF. J'ai été détenu illégalement. Nous voulons que cela cesse. Nous sommes des Sénégalais. Nous avons le droit, comme tous les Sénégalais. Touba n'est pas meilleur que Bakel, comme que Bakel n'est pas meilleur que Touba. Il faut que ces gens-là nous respectent. Dès à présent, ce gouvernement va nous respecter. Qu'ils veulent ou pas, ils vont nous respecter. Parce que nous ne sommes pas des poissons. On ne peut pas vivre dans l'eau. Et on ne doit pas vivre dans l'eau. Certes, nous avons besoin de l'eau pour vivre. Mais on ne peut pas vivre dans l'eau. Cela fait 2 semaines que les gens ne dorment pas. Cela fait 2 semaines que les gens ne mangent pas. Cela fait 2 semaines que les gens ne cultivent pas. Cela fait 2 semaines que les gens ne voyagent pas. Et cela suffit. Nous condamnons cet acte. Nous condamnons ce manque de respect. Le ministre a été là-bas, bien vrai qu'il a été là-bas. Même les siaux que mon collègue l'a dit comme ça, ces siaux-là ont été donnés non pas par le ministre, mais par le service d'hygiène qui était à Tambacounda. Comment on peut accepter au XXe siècle Djubal Djubanti, comme le président Ousmane Sonko l'appelait, comme le président Bassirou Diomaye Faye l'appelait, il fallait 48 heures pour attendre le ministre sur le terrain. Alors que la population de Bakel crie le désespoir, on n'a pas eu de solution. Avant-hier, lorsqu'il y avait eu les inondations de Touba, on a vu le déplacement du ministre. Et moi qui vous parle comme ça, j'ai écrit une lettre à l'ex-secrétaire général, directeur général de l'ONAS, Sergien. Vous savez ce qu'il m'a répondu? Que Bakel n'est pas dans l'ouvrage de l'ONAS. Il faut aller se référer de l'histoire de Bakel. Bakel fut l'un des premiers départements du Sénégal. Comment on peut oublier ce département? Parce que nous sommes en recul. Nous sommes à 850 mètres du Sénégal, de Dakar. Raison pour laquelle les gens nous oublient. Et cet oubli va cesser. Nous sommes prêts à aller faire des prisons, mais cet oubli va cesser. Dorénavant, nous serons considérés comme tous les Sénégalais. Même les nominations, on a eu 3 nominations dans le département de Bakel. 3 nominations. Imaginez-vous ça. Dakar, ils ont eu combien de nominations? Dakar, ils ont eu combien de nominations? Touba, ils ont eu combien de nominations? Kaolack, ils ont eu combien de nominations? Que ces gens-là nous disent, il y a quoi la différence entre Dakar et Bakel? Quelle est la différence entre Touba et Bakel? Bien vrai que nous sommes des patriotes, mais quand la question de survie se présente, nous allons aller défendre nos parents. Nous allons défendre notre département, c'est la priorité. On a vu ici le département qui défend Sonko, c'est quel département? C'est Ziguinchor. Nous avons vu comment ils ont contribué à défendre le président Ousmane Sonko. Nous aussi, quand il y a les inondations, nous allons défendre notre département, nos villages, nos parents, nos mamans. C'est ça notre priorité. C'est ça notre priorité. Hier, il a fallu que la population de Bakel, du département de Bakel et de la commune de Balou
contribue à 4 millions pour aller au secours des sinistrés. Pendant ce temps-là, l'État est là, en train de va-et-vient, d'aller de gauche, de droite. Je pense que la question de l'inondation, cela doit concerner tous les ministères. Ministère de l'Éducation, puisqu'il y a des écoles qui sont dans l'eau. Ministre de la Famille, parce qu'il y a des familles qui sont là-bas, qui n'ont pas mangé. De l'enfance, comment dire encore, de santé, surtout la santé. Parce qu'on sait qu'avec le décrue de l'eau, forcément, il y aura des pandémies, soit des maladies qui vont s'apparaître. Là, on doit voir tous les ministres, tous les bonnes volontés devraient se signaler. Nous, on fait partie du Sénégal. Nous lançons l'appel au président de la République de réagir automatiquement, puisque c'est déjà trop tard. On a eu des informations comme quoi que Malanteli a dit que d'ici vendredi, l'eau va continuer de voler. D'ici vendredi, on est mercredi aujourd'hui. Ça veut dire que hier et demain, il y aura encore de l'eau. Après-demain aussi, il y aura encore de l'eau. Et comment cette population va vivre? Hein? Mais alhamdulillah, on a décrété, pour l'instant, il n'y a qu'un seul bilan de perte d'humains et qu'on ne veut pas que ça se multiplie. Nous voulons que cela s'arrête et nous lançons l'appel à tous les ministres, de s'intégrer dans cette affaire, d'aller au secours de la population. Parce que c'est ça qu'on attend d'eux. On s'est battu pour eux, pour qu'ils viennent au pouvoir. On ne s'est pas battu pour que ces gens-là viennent au pouvoir et oublient le département de Bakel. Nous n'allons pas oublier. On ne va pas se rester là à faire oublier. Voilà, c'est ça que j'ai à dire, en grosso modo. Parce que jam lo mënta doon rek yàlla bu la tegee naatu da nga koy nangu mais dafa am lu xew ci biir réew mi dafa mel ni réew mi dafa am kumba amul ndey ak kumba amul ndey dëkk bi yoo xamante ne bu amee ay gàllankoor problème ndox gouvernement yi dañuy daw dem wàllu leen am dëkk yoo xamante ne bu ñu amee problème kenn du leen wàllu de 1960 à nos jours département de Bakel département de Kanel ñun suñu hôpital ñoo koy tabax suñu bopp suñu école ñoo koy tabax suñu bopp suñu yoon ñoo koy defar suñu bopp ba suñuy poste sax la poste ñun ñoo koy tabax suñu bopp baalu daaw jég la def si hôpitalam lu ëpp 130 millions si biir hôpital alors que gouvernement bi moo ko war a taxawal depuis affaire bi commencé gisuñu benn autorité keroog la sous-préfet bi ñëw foofu dafa ñëw ba ndox bi fu muy commencé mu delluwaat xam nga lu ko indi dafa amoon ñu dem foofu pour recruter et nu mu tudd bourse familier ñoom ñoo nekkoon si biir ndox bi mënuñu génn ñu woo sous-préfet daw ñëw chef de village woo ko nee ko xaar ma maa ngi ñëw pour ñu gën a waxtaan ci problème balaa chef de village di jégg ndox bi moom mu dem yoonam est-ce que nit war na def loolu nit ku ànd ak xelam président teg la pour ngay wàllu nit ñi bu ñu amee problème au lieu nga assister leen wallahi assister wuñu ba léegi sous-préfet mënul dem ne dem naa Baalu wala commune de Baalu recruter ñu am problème foofu seen nombre Baalu rek am na 900 et quelques personnes ñoo xamante ne gën nañ seen kër Baalu dafa mel ni l'île de Gorée léegi Baalu ci boppam dafa am mel ni l'île de Gorée kenn mënul dem kenn mënul dig boo amee problème sax ndox ay ndox sachet yi barke démb lañ dem jënd 300 et quelques kii dara lañ ko dem jëndi essayé nañ comprendre ñu am beneen problème mburu sax pour nit ñi am ko loolu mooy problème parce que mënoo toog si sa kaw terrasse naan da ngay taal foofu mat naan da ngay togg c'est inadmissible mais gisuñu dara keroog ministre de l'intérieur dem na foofu ak mboolam jóge nañu Bakel ñëw Baalu mooy lieu bi man du ma tudd naan dem na Arundu wala dem na fii ñëwul Baalu mais Baalu mooy lieu bi Baalu mooy commune de Baalu siège bi Baalu la nekk mairie bi su boppam kayitu juddu yëpp yu nekk foofu yëpp tooy nañ au lieu nga ñëw Baalu xool nit ñi nu ñu mel nga yem Arundu delluwaat bu nga ñëwee Arundu indiwoo fi dara foofu mais vide mu wax lu muy wax naan damay constater tey laa woo monsieur Mampaté Sy communauté exécutive ñoo xamante ne ñu war a wàllu nit ñi mu ne tey la ñu war a toog dimanche et tey la ñu war a toog 10 heures moom ak préfet de Bakel après loolu
d'ici demain ou après demain ñu dem commencer wàllu nit ñi est-ce que c'est inadmissible loolu est-ce que nit war na ko xalaat sax ñoo xamante ne depuis kañ ñu ngi si biir ndox bi ay jasit sax mun naa leen woon vidéo ay jasit sax ñoo yëg si biir kër yi ñu rëy leen ci biir kër yi ay jasit ay jan du yëg si biir kër yi ay hippopotame xaw ma nu ñu koy waxee olof ñoo yëg si kaw est-ce que population yooyu mun nañ tëdd nelaw keroog nu mu tudd Matam premier ministre bu muy dem foofu lu mu yóbbu ay diw ay ceeb non ne sais pas bañuñu Matam bañuñu Touba question bi mooy nit ñi ñoo nekk Touba population sénégalaise ñoo nekk Touba ñoo nekk Matam ñoom ñoo nekk Bakel parce que ñoom sénégalais lu ñu xalaat rek saraxule dafa am xaalis bu ñu amee problème seen ñu nekk immigré ñoo leen di wàllu loolu moo war a dakk nit ñi dañoo war a wàllu ñu balaa suñu immigré du ñu wax démb wallahi fii bis moo génn fii lu ëpp 4 millions la ñu génnee suñu xaalis commune de Baalu lu ëpp 4 millions bis la ñu taxaw fii luy ndox luy lépp ñu génne ko fii di yóbbu ko Bakel instant bi balaa may egg fii woo naa leen ñu ngi Carrefour Bakel egguñu Baalu population boobu nu ñuy dund suñu hôpital bu bees bu ñuy tabax foofu am na ndox maternité bi dafa chef de kii bi nu mu tudd médecin bu nekk foofu médecin chef bi amul sax fu muy tëdd lycée bu ñu nit ñi dem ndox commencé na dugg foofu mais luñ fu ñuy dem war a dem nit léegi xanaa ñun bokkutuñu Sénégal wala ñun suñu frontière Mauritanie lañu bokk wala Mali lañu bokk loolu la ñu laajte quoi gouvernement bi fu ñu bokk ñun xanaa duñu Sénégal dootuñu sénégalais pourtant ñun am nañu fi wàll Saraxulay am nañu fi wàll Sénégal département de Kanel am na wàll Sénégal département de Bakel am na wàll Sénégal commune de Baalu am nañu wàll Sénégal mais hélas lu ñu gën a métti mooy tout le temps ñun gouvernement yi ñu ñëw parce que bu ñu commencé wax rek nit ñi dañu naan dañu politiser ñun Pastef la ñu bokk man xeex naa fi Pastef parrainage bi xeex naa fi mais la question n'est pas une ñu bañ ñuy politiquer mais la question est une question de vie nit ñi lu ñuy dund loolu la ñuy wax métit bu ñuy dund loolu la ñuy wax parce que gisuñu kii parce que xam nga nu mu tudd ministre de l'intérieur bi ñëw na pour l'instant parce que am na ay renseignements yoo xamante ne jox nañ ma ko big si guddi ñoo xamante ni lu ñu indi pour liggéey lekk yu ñu indi ay bâche yu ñu indi Yaafara la fi yem pour l'instant village commune boo xamante ne dafa am 11 villages benn village moo yem la ñu yem loolu moo warul léegi luñ ñu parce que boo xoolee ONVS combien de jours la ñuy def alerte mais am nañu ay sapeur am nañu ay armée nationale ñoom ñoo war a teew askan wi balaa kenn di ñëw mais on n'a pas vu tout ça barki démb dafa am ku feebaroon Baalu ñu buggoon ko yóbbu hôpital ñu yóbbu hôpital médecin bi neen mënu ma ko recevoir ñu koy yóbbu Bakel balaa ñuy egg Bakel au niveau de Gaabu mu faatu foofu lu waral loolu parce que gisuñu fenn au moins bu ñu amee problème yooyu ñu jël ay médecins ñu jël Croix-Rouge ñu ñëw pour sauver des vies mais moom deewul si biir ndox bi 2 jours la feebar deuxième jour bi ñu yóbbu ko hôpital médecin bi nee na mënu ma ko recevoir yëpp leen ko Bakel balaa muy egg Bakel mu faatu lu ñuy bay muy ceeb 45 hectares yëpp ndox jël na ko est-ce que léegi population boobu nu ñuy demee ay lu ñuy bay si wet ndox bi tamit ay kaañ ay genre légumes yooyu ndox yóbbu na lépp loolu yëpp président bi da ngaa war a yëkkatiwaat sa bopp xool ñu nekk frontière bi ñu nekk 600 kilomètres de Dakar wala ñu nekk 700 et quelques kilomètres de Dakar ngeen xool leen bàyyi leen xel bu baax parce que ñun Sénégal lañu bokk du ñu ay Maliens nationalité sénégalaise lañu du ñu ay Mauritaniens nationalité sénégalaise lañu yor kon ngeen bàyyi xel ci loolu boo leen di ñëw suñu dëkk dee leen indi lu ngeen di war a jàppale nit ñi bu leen ñëw rek di wax lu leen neex après ngeen dem après 3 jours wala une semaine après ngeen commencé indi ay médecins commencé parce que loolu après médecin après la mort la tudd nañu gën a bàyyi xel loolu nous sommes tous des Sénégalais on doit avoir une bonne conscience de aider tous les Sénégalais loolu lañu am pour nga ñu wax leen ko wolof bi leerul noonu saraxule la bu déggee élève yeneen saa yi day juum ci kàddu yi maa ngi tudd Bakary Coulibaly ah waaw dafa war a ñëw mais balaa muy ñëw dafa war a yónni d'abord ñuy wàlluñu parce que njiit bu réew buy ñëw bu fekkee nit ñi amuñu fu ñuy tëdd wallaay Baalu dafa am ñoo xamante ni si biir àll yi dañuy dem parce que booy tëdd si biir àll am na ay jan am na lu ne mais looy dund loolu balaa ñuy ay maire gàddu la ñuy jël démb ay maire gàddu ay sànke mais au moins booy ñëw
nga indi ay sànq ay meer gàddu nit ñi fu ñuy fanaan mais loolu yëpp amuñu ko si kaw terrasse li ñuy fanaan nii ak ndox bi yooyu yëpp bëri na voilà maa ngi tudd Bakary Coulibaly di wax au nom du commune de Baalu loolu laa amoon di leen wax incha allah merci beaucoup. ngeen jégalu am na version soninké